asalaamaaleykum mbokk yi daleen ak jàmm ci seen xibaaru météo Dakaaru dafa yendoo taw mbokk yi ci gox ak goxaat yi waaye tamit ca boori Thiès jàpp Mbuur jëm bu boori Bëj-Gànnaar ak penku foofee jot nañ fa seetlu ay taw ci bëccëgu tey taw yooyu nag dana tàmbalee di wàññeeku bu baax ci guddik tey gi le jëm nag bërsetuk suba ci weekend bi ñu ngi xaarandi tekkaaral daanaka asamaan si dana commencé waat leer mbokk yi jant bi dana fës bu baax loolee nag di misaal taw yoo xam ni nag ñi ngi ko doon am depuis altine dana dakk incha allah mbokk yi ci guddik tey gi la jëm nag ëllëg ci suba teewul seddaay bi dana fi desandi température yi dana des di wàcc bu baax ci gox ak goxaat yi mbokk ñi jàll ci leeral xibaar yooyu le suñu nataalu satellite dañu wan niir yi nga xam ne ñoo jugee géej andi fi nag taw bile nga xam ne ñu ngi koy seetlu depuis altine ci gox ak goxaatu réew mi niir yooyu nag dana tàmbale waliyaan dem diggante Mauritanie ak Mali ngelaw li dana des ci réew mi jugee diggante Mauritanie ak Mali loolee nag indi fii daanaka seddaay bi nga xam ne dinañ ko nemmeeku bu ñu xoolee guddik tey gi mbokk yi niñ ko waxee rek ci tàmbali gi daanaka taw mi dana tàmbalee di dem ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba rawatina nag ca boori Ndakaaru Thiès Mbuur jëm ba boori Bëj-Gànnaar ak penku ca Matam ak boori Linguère li desoon ci dëkk bi nag tekkaaral lañ fay nemmeeku comme niñ ko gisee ci tey ci suba ba léegi mbokk yi température yi dana wéy di dal bu baax ci Bëj-Gànnaar jàpp boori sow foofee la température di gën a néewee fukki degré ak juróom-ñett jëm ba fukki degré ak juróom-ñeent la ñuy xaarandi ca boori Bëj-Gànnaar diggante Ndar jàpp boori Podor waaye tamit ca penku Matam jàpp Bakel ca boori sow diggante Thiès Louga ak boori Fatick température bi gën a néew ñu ngi koy xaarandi te Dakaaru Njaay mbokk yi fukki degré ak juróom-ñaar li des ci dëkk bi nag température dana xaw a yéeg tuuti ñaar fukki degré ca boori Ziguinchor ñaar fukki degré ak benn ca li des ci Casamance Sédhiou Kolda jëm ba boori Sénégal oriental waaye ci tënk mbokk yi seddaay bi dana fi desandi daanaka ci réew mi yëpp bu ñu xoolee ëllëg ci diggu bëccëg gi niir yi yu ci bëri dana dem mbokk yi jant bi moo fi gën a fës donc dinañ tàmbaliwaat di gis jant bi ci gox yu bëri ci réew mi gannaaw taw yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku altine ba léegi ni tey mbokk yi température yi dana wéy di dal ba léegi li ko waral nag mooy ngelaw li jugee boori Bëj-Gànnaar ak penku ba tax na ñaar fukki degré ak ñett muy température bi gën a néew ñu ngi koy xaarandi ca Ndakaaru fanweeri degré jàpp fanweeri degré ak ñeent mooy température yi ñuy xaarandi ci réew mi rawatina fanweeri degré ak ñett ba ñeent yi ñuy xaarandi diggante Sine Saalum Bawal jëm ba boori Casamance mbokk yi ci tënk rek ay taw la yoo xam ni jotoon dañ ko nemmeeku depuis altine ba tey ci ajuma jile Ndakaaru dafa yendoo taw muy ay taw yu am solo yoo xam ni jot nañ ko nemmeeku loolee nag ànd ak seddaay goo xam ni yëg nañ ko Ndakaaru li ko wër waaye tamit ci Sénégal wërngal képp taw yooyu nag di misaal nag daanaka tawuk nawet waaye tawuk noor la mooy li ñuy woowee ay tawuk ëgg muy ay pluie hors saison mbokk yi ñu jeexal rek di daanaka souhaiter suñu ngaynde yi nga xam ne ñu ngi football tey ñu am yaakaar di leen souhaiter une très bonne chance te am yaakaar ni taw tey gi incha allah mën na leen accompagner ci belle victoire boobu jox leen di daje ba altine ci xibaaru météo jërë ngeen jëf di leen souhaiter un excellent week-end mbokk yi